jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew yéen a ngi ci Baol Info TV Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi mbokk nag tey dañoo bëgg a yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Thierno Alassane Sall kàddu yi nga xam ne moom lañ bëgg a yëkkati ci Thierno Alassane Sall mooy ay kàddu yi bëgg mu génn leeral dañu bëgg Thierno Alassane Sall génn leeral ndax ki nga xam ne mooy directeur général bu ASER di Jean-Michel Sène dafa def ay révélation yoo xam ne ay révélation yu jéggi dayo la ci ASER ci contrat boo xam ne dafa doxoon diggante ASER ak société bi di Binance Distribution ASER nag mooy benn bànqaas ci ministère de l'énergie boo xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllum yóbbu courant ci kaw gi Binance Distribution di ab société boo xam ne day yëngatu ci wàllum électrification état bu Sénégal signé woon benn contrat 60 milliards ci juin 2015 diggante ASER ak Binance Distribution maanaam contrat boobu dafa jëm ci Binance Distribution électrifier ko maanaam yóbbul ko courant ci lu toll ci 1144 ci ay village maanaam junni ak téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci ay village jamono jooju nag Thierno Alassane Sall moo nekkoon ministre bi ñu dénk wàllum énergie ministre énergie nag mooy patron wu directeuru ASER ndax ASER benn bànqaas la ci bànqaas yi nga xam ne ministère de l'énergie moo ko jiite léegi nag loolu nga xam ne mooy contrat bi Jean-Michel Sène daf ci interpellé Thierno Alassane Sall pour mu indi ci ay leeral li tax nag Thierno Alassane Sall war see indi ay leeral te man ma jàpp ne war na see indi ay leeral te maa ngi koy sàkku di ko ñaan ndax Thierno Alassane Sall ki nga xam ne mooy Farba Ngom dafa mos a def benn vidéo tuumaal Thierno Alassane Sall ne jël na ma jël bi ko Farba waxee ñu bare ci askan bi gëmuñu ko woon joxuñu woon benn importance waxi Farba Ngom jooju ndax ñu bari dañu jàpp ne Thierno Alassane Sall ku jub la ba léegi nii ñu bari moom lañ jàpp loolu nag ñu bari jàpp Thierno warul fexe mu dañ warul fexe tamit ñenn ñi seen xel di jeexi jaaxa ndax dañuy faral di wax naan saytaane waxul dëgg waaye yàq na xel ndax ci dossier bii nga xam ne mooy dossier ASER bii nga xam ne 60 milliards la ci lu jëm ci wàllum décaissement bi directeuru ASER nee na Farba Ngom daf cee dugal loxoom ngir xaalis génn ci ni mu gënoon a gaawee dox si ba xaalis génn 12 milliards génn te jamono jooju Thierno Alassane Sall moo nekkoon ministère de l'énergie te xaalis bala muy génn ci benn bànqaas ci benn ministère bii njaati géem di kilifaam moo koy approuvé ministère des finances doo ko dëggal kon moo tax bu ñuy tudd ab dossier njortu ne dafa am ay lees waxul di ci tudd Farba Ngom
Thierno Alassane Sall di ko ci tudd te am lu ko Farba waxaloon dafay baax Thierno Alassane Sall leeral ci ndax ba ko Farba tuddee tuumaal ko ñu bari waxuñu woon ne na Thierno génn leeral ndax ñu bari gëmuñu ko woon waaye nag bu lii amee maanaam mbir mi ñu solliwaat ko te Thierno leeralutoon la Farba doon wax jàpp naa ne xel dafay teey moo tax ñun dañuy sàkku Thierno Alassane Sall génn leeral ndax Thierno Sénégal yu bari dañu jàpp ne nit ku jub la ay nit nag bu ñu jàppee ne dangaa jub bu ñuy tudd benn mbuxum te fa ñuy tudd mbuxum moomu yow nga nekkoon kilifa ga dafay baax nga génn leeral lu ci ama am solo la ndax Jean Michel Sène mi nga xam ne jamono jii moo nekk directeuru ASER dafa wax ne ci juin 2015 dafa am contrat bu doxoon diggante ASER ak Mina distribution contrat bi 60 milliards la ñu waroon a électrifier 1144 villages ginnaaw contrat boobu 30 décembre 2015 ñu dem décaisser 12 milliards pour avance te 12 milliards yooyu ASER ñoom dañu lànkoon ne duñu ko décaisser ndax amugut li nga xam ne mooy couverture budgétaire ASER lànkoon mais ci dégg-dégg mooy bi mu lànkee Farba Ngom moo jóg sol aw dàllam bali ASER lànkoon décaissement boobu Farba Ngom dugal ci loxoom wax ci ba ñu décaisser 12 milliards sans couverture budgétaire xanaa kon Farba moo bari doole te Farba liggéeyul ministère de l'énergie Farba liggéeyul ASER amul benn responsabilité ci mbir mi mais comme nag Farba Ngom bëri woon na doole jamonoy Macky Sall ma ngi noonu léegi tamit ginnaaw bi ñu décaissé 12 milliards décaissé waat nañ yeneen 12 milliards ak yeneen 3 milliards muy 27 milliards te décaissement boobu rek 27 milliards yooyu dafa am beneen jalgati boo xam ne daf cee am te OFNAC soulevé woon ko ginnaaw bi benn journaliste porté woon plainte OFNAC dinaa ñëw ci loolu maanaam Jean Michel loolu la expliqué mu mel ni Farba Ngom mu ne Farba Ngom moo sol dàllam ñëw ASER exiger ba décaissement bi am kon jamono ji ñu bari dañu naan ban rapport ban relation la Farba Ngom am ak Thierno Alassane Sall moo tax buñ si tudd doon Farba Ngom sax ci lii au moins waaye dafa am lu jiitu woon bala ñuy tudd Farba Ngom ci lii ndax Farba moo mos a tuumaal Thierno Alassane Sall te Farba rek ci réew mi lañ mos a dégg mu tuumaal Thierno Alassane Sall ne jël na ma jël Sénégal yépp di ko dégg Thierno jamono jooju porté wutoon plainte andiwu ci woon ay leeral ñuy dem ba 2025 bii directeuru ASER tudd ab scandale bu ñu njortu tudd ci ki nga xam ne mooy Farba Ngom ak ki jiite woon ASER ak ki nga xam ne acteur la ci moo nekkoon seen ministre de tutelle di Thierno Alassane Sall kon c'est important Thierno Alassane Sall génn leeral waaye tamit encaissement boobu nga xam ne tey Mina distribution encaissé na ko ay milliards bi ñu demee ba 2025 li mu électrifié mooy 368 villages 368 villages ci koo xam ne 1144 villages nga waroon a électrifié léegi nag
ki nga xam ne mooy Jean Michel dénoncé na ñaawlu na bu baax a baax silence gi nga xam ne Thierno Alassane Sall def na ko ci mbir maanaam noppi na ci maanaam Thierno Alassane Sall waru ci yoon a ñëw sax di tontu uniquement pour Jean Michel mais dafa war a ñëw tontu leeral pour askanu Sénégal beneen bi mooy xam ngeen ne Azer dañu yàgg tudd ay njombe ak i giraawaali ak i luubal ci Azer. Cour des comptes mos naa génne rapport boo xam ne dañoo gis ne ci système information bu Azer maanaam information yi village bu ñu électrifié fi ñu koy dugal ak village bu ñu électrifié wul fu ñu koy dugal Cour des comptes dafa gisoon ne ci système information bu Azer dafa am village yu bare yoo xam ne wax nañ ne électrifié nañ ko te électrifié wuñ ko waaye tamit décaissement yi nga xam ne am na ci contrat bi dox diggante Minane distribution ak Azer décaissement yooyu war nañoo xool tamit ban responsabilité la ci ministre du budget jamono jooju amoon décaissement boobu ndax décaissement yooyu pour mu am ministre du budget moom mooy ordonné li nga xam ne mooy paiement yooyu waaye nag mbokk yi bu paasee loolu pour dossier bii ki nga xam ne mooy journaliste Moutbane dafa porté woon plainte ci kanamu OFNAC booba Seynabou Ndiaye Diakhaté moo nekk OFNAC Moutbane journaliste jàpp ne dafa am ay luubal ay détournement yàqate alalu askan bi boo xam ne am na ci bi mu porté plainte ñi nga xam ne ñooy wax OFNAC bi ñu defee seen liggéey seeni investigation gis nañu ne bari na ay jalgati yoo xam ne am na ci mbir mi ba nga xam ne ñoom sax épinglé woon nañ wala joxar bi woon nañ baaraamu tuuma agent comptable bu Azer bi nga xam ne moom moo nangu woon a fay ci anam boo xam ne anam bu dëppoowul ak yoon la ci anam boo xam ne respecté wuñ règlement général bi aju ci wàllum comptabilité publique OFNAC gisoon ne directeur bu Azer ci jamono jooju dafa violé woon méthode yi ak condition yi nga xam ne moo aju ci wàllum marché ndax bu ngeen xoolee tamit OFNAC waxoon na ci dépassé gi nga xam ne dépassé woon nañ 40% d'avance autorisée maanaam dafa am avance yoo xam ne moom la ñuy autorisé avance yi ñu autorisé woon boo xoolee OFNAC dafa gis ne dañ ko jalgati maanaam 40% d'avance autorisé yi li nga xam ne tey moo war a am ci montant initial bi maanaam ci budget bi kon jàpp naa ne dossier bi war nañ koo leeral moo xam ministre bi fi nekkoon jamono jooju ministre du budget ak Thierno Alassane Sall mi nga xam ne ñu bari bëgg nañ mu leeral moo nekkoon ministre de l'énergie ak ki nga xam ne moo nekkoon directeuru Azer moo tax Jean Michel di wax ne lii pôle judiciaire financier war na si autosaisir waaye tamit mbokk yi bu paasee lii dafa am beneen dossier boo xam ne pôle judiciaire financier war na si autosaisir muy dossier boo xam ne wax naa ko ay yoon ki nga xam ne tey mooy Bougane Gueye Dany fii la taxaw def vidéo def ci point de presse ci benn scandale présumé bu toll ci 98 milliards bu mu tudd Mansour Faye ne xaalis la boo xam ne
dafa jëmoon ci benn programme xaalis bi toll ci 98 milliards ñu leb ko ci turu askanu Sénégal te contrat de crédit bi ministère des finances signé wu ko yëgu ko xaalis ba demul trésor public ñu dugal ko ci benn compte banque wax na banque ba ne ñu ubbiwaat beneen compte ci banque boobu pour muy générer intérêt yi te xam ngeen ne loolu Bougane ni mu ko waxee xam ngeen ne lii dëppwul ak yoon moo tax 98 milliards yooyu dafay baax ñu indi ci li nga xam ne tey mooy ay leeral. mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.